tang na way way ta bu be sana meuna jaay ay bisu way ay bisu lal la ay ko salaam chuna yeesale no def sante yalla bu baax yaay ci diam alhamdullilah anam bay genn na ñett fan ci tay lekuma nanuma gisuma tokusu ngana ñett fan ci tay lekko nanu lula te lek lula te nan tokusu wa depuis kéro bima ñëwé seen biir kër gi indi fi rir mi xawma def ma top di ma tetlu xawma dañ ko wax mo ba tay gisuma sama ci kër gisale wa buy joy man de bo gisse sax nga dugg ci ma accueillir le ni li nga fi def kéro ma fogg ni lolo la fi indi wat motax waye nga ni tukku su bob ba légui gissoko xana yow da am loko wax wala da am loko def wala dara nak kéro de mom ni nga fi génné ku la giss mo yé daw gaday tuna xol du om bañ koy bass so gisse may def yenni dama bëgg sama jëkkër rek bëgguma ko bokk ak kenn xawma da ngay daggu xawma da ngay xol ci koñ bi ku la wo fi kenn wawu la xam nañ sa jikko ñewul nak ah kon ay xifante lay doon ay xifante lay doon gis nga dina la yegal benn mbir lu tout tabari wul pip ma nokul fi leg ken new fi boko waxe du deug ki ñi nok chaque jour muy yux xam nañ ko ku ñi nok yaw ma tay tayo ko sa jikko la sama jabar momay door tam nga ñu lay nok sa jabar la ñuus ngukay namo wa lan ma ñuus waral ku la ñuus yaw wa man ki may ñuus lim may ñuusé bëgg na ko nak ay ray la ak ay phone mel ay yett lolu sama yon nek ci leg nak dina la yegal benn mbir xam nga yaw koñ bi nga nek di bandi bandi lu ak dof dof lu waye sama digënté ak yaw xamanté nañu yow fi no magando leget bi ci sa dig ginaaw gi xam nga ñi nga xamu ñu waye man xamna ma la ko def benen bi ci top nak bu ama mayul dina toj sa jëbi kon suma ko digé ay dororul tax mu gene kër gi bop ma ko woy ba wuyo wa degluma magu jamm xam nga yow man dama la bëgg lolu amna ba paré quartier bi yépp sédé nañ ko so nekké ci nakar man tam sama nakar lay nekk légui da ngay bayyi joy tukusu nak magum dem la ta mak famu ne ba heure bi mo fa ba bopam xam nga la bëgg nga def ko xam na doori ak menace yi parce que dafa xam sa jikko lolo tax mu dem legi xam nga lan ngay def da ngay dem kër ga nga tok mbay dafa genn mais xam na ne waru sori su ñëwé legi mom mom bu xamul fu tukusu ne dina jégé na tukusu jégé bo xamantani tukusu fu mu mënti ne mom sûrement war na ko wara mëna xam légui da ngay dem kër nga tok da bayyi sa joy yi té nga wacc sa tempérament bi wujju du dara bokk wër sa kessé la waccé sa tempérament bi tay sa jëkka tak mo gën mu nekk ci koñ bi di doxan di def ay yëf yu ñaak fayda comme kan ak instant yi ni sa xol neexul demal nga jënd sa ndox mu sedd nga naan sama ndijaay bi ñëwé mom fu tukku su nekk inshallah rabbin mom dina ko fa gënal mos man rek nga jappalé ma ci man dina ko def fim nekk ni yow rek la ci yaakaar ginnaw yalla sama jëkkeer ma jotat ci boba man dina xam ni may doxalé wa baxna dina ko ma ngi dem inshallah may ñëwé ne ko ñëwon na fi wa mais da ngay bayyi joy nak jëkkeer yeey daw di duma sam morom duma sam mapando so beugé morom dang koy dem outil ci yo nak xamoo sa bop bo gisé ku ñuy toj jëwam dang koy xamé ah waye du man ni ah du yow waaw waaw légui nga yow comme ko né nga da nga ñak jom ñak fula amo loy rus amo loy jom yow né nga ruso yow chaque jour nga yuxu nit ñi di la acte ruso ben bo ma tay tayo ko sa jikko la yow ma tay do nga mëna wax mak bu rus ma tay lay faje ay gatchem waaw yow mi téga téy sa jëkka ah da ngay yakkar ni koñ bi ba mu daj yeen do nga mom barada bi banan da ngeen di tek lewal fa ngeen koy yamale yow lewal be dag sa xol eh dedet lewal be dag sa xol diko cioroté te gis nga yow amo sax fit
amone fit bay jël jëkëru jambu nan dang koy may gel may sa bop gel man ma may kan gel yaw ngay jël jëkëru jambu nan dang koy wutal gel ak di nek fi ni wutal sa bop yaw man yaw tapet nga amo fit motax ngay wutal kenen gel wutal sa bop aram nakuy nan sangara wutalu ma ken wutalo ken man mi damay nan lawul ci kanam tout fi ak wer damay nan deuxième waxo deug amo fit bi sax amo fit bi legui commande legui dem ñamali ñamali naw kay gawal gawal Je suis là. Yow xana ya tukusu dañ na gëjë dégënté ba lool yow yëgoko kusu woko dédét man tukusu pour man moy li fi xéwo non xam nga jabaram ji da tang bobu la man pour man loolo tax mu bayima dé bobu la daw gadda yi woko woko bobu la ko gëjë dégg nak li ñuy tok di xaar woko ñu xol fu mu né mbiri kan mi ngi bëgga doy waar eh bo advocat wa tukusu fan la wara duggu juk jonna li teyna sama xel torop eh may commencé jaxle nak eh bala nga dem rek lel sa borom keur ba pare yaangi deg bu bax lama la fi la ko tey ñoko bay defoko fi bay len buñ len dominer nga nan fi la ko def defoko fi ñoko bay lay teug wëndelu di def lu ko saf wala yow chaque jour ñu defal lu la saf yow sama keur dal moko yor sa keur falay duggu diko lijeenti diko regler légi nak bo ma waxate ben wax ma noxlo légui doral han yow nay neex doral gis nga yow li lay nous e mo ngi ñew yi koy wax xaar ko yow lay waxal jallal ni tam nga ay joy jallal ni joy mo musso jallal ni xol ko wangam gu bax yi ki rew rek